bu baax a ngi nii ndax nee na bi ko yàlla boolee sëñ Aliou nii ak léegi nee na yàgg na lool nee na pas-pasam ci moom nee na bis bu yàlla sàkk rek day dooleeku te dem na ba nee na yëkkati deretam jox ko muy nday moom mu nekk ci daara ji nee na moom mooy waajuram nee na nit ki nopp nag wax dëgg yàlla nee na doo ko jox nag koo yaakaarul ci moom dara wala koo wóoluwut déedéet kon loolu moom wax dëgg yàlla lii moom dañ koo jëlee la waaye loolu rek firnde la te nee na lii mu fi indi nii muy teraanga ji chaque jour da koy def nee na mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba barkeb dongay Serigne Touba yëpp barkeb bis bii suñ borom yokk say xéewal nee na defal la tawféex ci barkeb Serigne Touba nee na ab murit nga nee na sa njaboot yëpp maa leen tudd te Serigne Touba rek la leen delloo nee na mi ngi ñaan ci yàlla suñ borom ubbi say xéewal ba li nga bëggee liggéey Serigne Touba lépp nga defee ni mu ko bëggee nee na yàlla na ko teewee na gën déwén nee na mi ngi lay sant bu baax nee na di sant soxna sii nga àndal ak mbokki taalibe yi nga àndal nee na xolam sedd na bu baax nee na yàlla na ko teewee na gën déwén amin nee na yàlla bu kenn manqué amin nee na lii daal bi mu koy fàggu ak bi mu koy indi nee na mboolem koo xam ne waxuma la lekk waaye ko ci teg bët rek nee na yàlla nga dugg ci yëgalu suñu borom amin ci adduna ak àllaaxira nee na bisub tey gii moom bisum njëggal la moom nee na am na ci kilifa gu baax goo xam ne nee na itteem ci màggal gi bu màggal gii ñëwee nee na day fatu di ñaan ak njëggal nee na ba mu wóor ni suñu borom nangu na ko te nee na kooku nag moom mi ku ko jege la te nee na loolu rek mooy yitteem istighfar da ciy def 124 000 nee na képp koo xam ne sa tànk tegu na fii ci bis bi rek nga am ak njëggal te nee na moom nag am na loo xam ne moom du ca àgg ñu mu koo wax nee na dafa am at moo xam ni nee na sëñ Tuubaa ci boppam la gént mu ne ko nee na bisu màggal gii ku la ci jox loxo suñu borom jéggal la nee na barke Seexul Xadiim nee na loolu muy wax nag Cheikh Abdou Niang mais moo koy def nee na at mu ne te moom mais nit ku baax la nee na dana def téeméeri junni istighfar ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni nee na def ko addee Serigne Touba ci bis bi nee na soog a ñëw kon bis bii nag wax dëgg yàlla àtt na lu ne de nee na bis bii nag moom kanam rek la jëm ndax nee na sëñ Fallou Mbacké moo ko waxoon nee na sëñ Fallou moo la ko woon bis bii kanam rek la du deltu ginnaaw mukk nee na dool ci wax ko ne ko dina yokk xam naa am na loo ci daan fas lañ ci fasoon nag sëñ Tuubaa defoon ndax fexe na ba bokk ci njabootam rek nee na loolu ñu ngi leen ci sant bu baax di la ñaanal yàlla bu baax di ñaan sëñ Cheikh mi nga xam mooy seen borom kër suñ borom guddal fanam te wéral ay cëram amin nee na nit ku baax la sëñ Cheikh nee na mi ngi koy wàcc si jëmmi sëñ Tuubaa ku leen gën borom kër yombut nee na borom jikko ju rafet la nee na ku baax la ku tabe la tabe nag moom nee na mosut a gis ku mel ni sëñ Cheikh dëgg la de nee na bu la romoon léegi rek ngay jàmbat dana fexe ba sa njàmm loolu rek dëgg la de nee na sëñ bi nag moom du jàmbat ci kanamam nee na waxuma la mu jàmbat waaye nee na lu mu jàpp di bëgg naa ko rek nee na léegi mu daal di koy indi moom nee na daa am loo xam ne nag mbirum baatin la nee na nag du ko wax ci mbooloo nee na daa jékki-jékki defoon ko jaayante ak sëriñ bi nee na boobu amut kër amut oto amut dara
nee na mu ñëw ci sëriñ bi ne ko man ak yow ak yàlla ma ne ko am na lu baax loo xam ni ginnaaw da nga koo fas da nee na da koo bëgg a wutal ay seere nee na sëñ Xaadim Mbàkke ngi nii nee na daa dugg ak moom ci néeg bi nee ko sëñ Cheikh de moo defe nii moo waxee nii nee na nag nee na mu ne ko sëñ Xaadim yi damaa bëgg na li tax ma wax la ko la ko ci suñ borom di fay ëllëg laa bëgg moom mi mu seere ko moo tax mu woo sëñ Xaadim nee na moom ak sëriñ bi ak sëñ Xaadim ak sëñ Cheikh rek ak yàlla nee na mu ne moom de du ko wax kenn waaye suñu borom fay na ko de ba wis ko nee na loolu rek seere la kon na ngeen góorgóorlu bu baax am pas-pas bi itte ji sàkku ngërëmam te fas yéen ko liggéeyal nee na xolam seet na bu baax yàlla ngeen gudd fan li ngeen sàkku ci moom yàlla na ngeen ko am amin nee na na ngeen gën a góorgóorlu daal lu ngeen bëgg na ngeen ko am jërë ngeen jëf bisimilah waxtu addi bi daa xat Mbour lay xewee kër Serigne Modou Moustapha Mbacké sant gi muy sant Serigne Touba Mbacké ak Serigne Fallou Mbacké délégation waa kër Mame Cheikh Ibrahima Fall ku ne xam na ne diggante Serigne Fallou ak Mame Cheikh Ibrahima Fall damay sant gi daal di sonn ba ñuy ñëwee sant gi mat Serigne Modou Moustapha Mbacké am na ndam si maa la ko wax. Ana biroy waa daayira Xidmatul Xadim
sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax nee na mi ngi ciy jiital sëriñ Mor Cissé Mbien sëñ Mor ñëwal nii nee na moom mi nga xam ni moo jëf-jëf ji nee na moom nag nii rek la mën a ndax ki doon daanu fii léegi di tur ay xéwal waajuram wu jigéen la mu dëkk Porokhane sëñ Mor mii nee na waajuram bee moo nekk nii taxaw moo doon tuur fii léegi ay xéwal te moomee ku ko xam-xam ne ab Baay Fall la Cheikh Ibra Fall rek la yaakaar ak sëñ Fallu waaye sëriñ bi nee na nag Mor mii moom mi ngi koy cantuk boppam goo xam ni am nag nee na sun borom rek la koy seereel nee na ab taalibeem la nee na doomam la nee na doomi xolam la nee na kenn la ci moom nee na moom de amul benn bëgg-bëgg ci àdduna nee na amul tax ak tal nag ak tànn nee na moom moo koy tànnal nee na moo koy bëggal nee na loolu ñuy wax muy ay tuut tànk bi mu ko amee nee na ba ci soxna jaare mii mu mujj a tudd nee na ñun ñëpp ñoo ci bokk yam nee na tudd na ko ba pare nee na ñu soog koo woo ni ko tudd nan ko nee na ab taawam nee na Seexul Xaadim Mbàkke la ko tudde nee na ki ci topp muy sëñ Fallu mi ngi nii mooy borom cant gi nee na fan yee mu amoon ab tuut tànk bu jigéen mu tudde ko soxna jaara borom Porokhane nee na moom daal amut ak tànn nee na moom daal danaa ko sëriñ bi loo def rek baax na nee na Cheikh Ibra nag nee na loolu rek la àndi woon nag sëriñ Touba Cheikh Ibra Fall lay nee na soxna si sëñ bi Maxtaar Mbàkke nee na mi ngi lay seeral ci sa doom ji di sëñ Mor Cissé mii nee na moom de doomam la nee na doomu xolam la nee na moom de du def dara te waxtaan ci ak sëriñ bi nee na moom daal benn bëgg-bëgg rek la am ci àdduna muy jëmmam ji nee na moom bëggul laneen nee na jëf joo gis day am seere nee na bi mu nekkee fii ci Mbuur nee na kër Alaaji Njoogu Géey mu baax mii la nekkoon nee na bi bis bi di tàmbali nee na fa la ko tàmbalee nee na ba ko Sëriñ Fallu Mbàkke di feeñu nee na kër Alaaji Njoogu Géey mu baax mii la ko feeñoo nee na ci fajar gi de bi ko Sëñ Fallu di wax loolu nee na moom de bi ni julli timis nee na la dégg kaddu Sëñ Fallu te gisul jëmm ji nee na bi mu ko woowee wax ko dane bi mu ko yónnee si yàlla gi nee na muy julli timis nee na la dégg Sëñ Fallu wax ci ay noppam ni nee na lii ñuy def fii ci àngal Sëñ Fallu bii nee na ci sa kër gii kanam la jëm nee na moom Baye Njoogu Géey mii moo ko wax te nee na moom bi mu koy wax loolu boobu moom gisagu ko ndax timis la ko wax te moom nee na fajar la ko gis kon nag nee na lii mooy waral ni wax dëgg yàlla lii dëgg la te nee na moom di Sëñ Fallu Mbàkke da ko waxoon ni ko nee na saa boo ko doy def dana ñëw nee na ñëw na de barab sàng laa tooge woon sol nangam yor am na lu nee na yor nangam ci loxol ni jooram nee na mu ne ko Mbàkke gisoo ma ma ne ko gis naa la nee na muy taw Baye Njoogu nee na teg ci muy taw nee na Baye Njoogu mii moo toog ci kanamam nee na muy taw nee na am picc 3 heures du matin dugg ci biir baas bi man di gis naa ko man nee na moom mi gis na ko nee na moom mi sax picc ma laal na ko booba sax Sédio Mbaye doon jàng nee na loolu 2006 bi la nee na bi mu ko waxee
nee na mu ne ko ah kon gisagoo sëriñ bi nee na bi picc ma demee nee na la taw bi soog a ñëw nee na moom mi daa mujj wax ni te booba am noor la nee na dafa wax ni nan wut ay sér ñu fomp baas bi ndax booba taw bi tubaarkal la barke Seexul Xaddim te nee na sa bàyyi njógu mii mooy seera ji nee na kon sëñ Mor de sa jëf jii nga indi dëgg la de ndax alaaji njóogu mii de xamula ko fi indi sax daa toog ba bu yàgg rek ni moom de ci suba ba léegi ñëw fi ndax gan yi waaye damaa ñëw siyaare si la far mu tombeeg lii mu ñëw tombeeg sa jëf ji nee na moom na xamul jëf ji fi ñëw yëpp baax na waaye nee na yow di sa jëf ji moom leer na sëñ Fallu nangu na ko suñu borom nangu na ko sëñ Maxtaar nee na sëñ Mor mi ngi lay sant bu baax nee na daal moom yaay am Cheikh Ibrahima nee na benn Cheikh Ibrahima la am ci kaw suuf nee na yaay moom yow Mor ah sëñ Maxtaar nee na lii mu wax nii nëbbu ci wuti laqatu ci nee na mi ngi koy séeréel ñëpp benn Cheikh Ibrahima daal la am muy sëñ Mor Cissé mii ndax moom de dafa def jëf joo xam ni nee na moom sax day jóge ci barab ba mu nekk di ñëw fii di am ñu muy romb nee na moom de lu ne dégg na ko kilifa gi nan di dugg ñii sëtu sëñ Soy bu Mbàkke la mu sëñ Tuubaa te daaw barke Seexul Xaddim man mii sax am na lu ma la wax nee naa la tëdd naa ba guddi fii gént sëñ am sa jaali bëtu mu toog fii barke xes day borom Tuubaa yi keroog lu baxale ba ma la ko xëy dag na ma tegaat ci géntaat doomi sëñ Soy bu encore doomi sëñ Seex Say ma nga réew ma soxna maam bu sa mooy magam nee na ñoom ñaar ñëpp doomi sëñ Soy ah moom mii de nee na lépp loo xam ne wax na ko nit rek sëñ Tuubaa ko wax loo nee na daaw da koo waxoon ne ko buñ dilee fajar ba noppi nee na loolu sax nag du waxee sëñ Tuubaa moom ci boppam da koo génn nee na dana ko buñ dilee fajar ba pare sëñ Fall dana ñëw ci kër gi sëñ Soy bu dana ñëw ci kër gi te màggalu daaw ga kon bu ñëwaatee màggal gii ay sëtam di dugg si fii ci kër gi kon sëñ Soy bi de ñëw na nag moom nee na moom de Mbàkke du làmbatu mukk nee na lu mu la wax rek nee na lu wér la nee na sëñ Mor sëñ Maxtaar nee na mi ngi lay sant bu baax nee na mi ngi koy seereel kilifa yu baax yii di doomi sëñ Soy bi dugg si nee na di ko seereel soxna Mbeen mii di ko seereel waa juróom wee di waa juru soxna Mbeen di ko seereel Alaaji Njogu Géey mu baax mii nee na moom mii daal mooy am Cheikh Ibrahima nee na moom de amutug rëy dara ci moom nee na day yanu sukkër kër Samba ba ci kër gi nee na loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko nee na am na ñoo xam sax dañ ko ciy ñaawal nee na baat bu ne dégg na ko soxna Mbeen nee na dafay ñëw ay yéeram tilim nee na Mor Cissé mii nee na fekk ko fii ci néeg bi ak Sonko mu ne ko looy def soxna Mbeen mu ne ko damay waaj a fóot suba Mor dafa dugg ci néeg bi jër yére yanu ko ci boppam romb ay nit ñu koy ree ba pare mu dem jox ko soxna Paye mu fóot ko nee na Mor defal na ko lool ñaareel bi mooy nee na moom manqué dara nee na waxul diggante moom ak li ko Serigne Sa jëggante ko Serigne Sall waaye nee na diggante Serigne manqué dara nee na day génn fu soree sori bàyyi ko fi nee na du ko jox mu leer ne moo am na lu mu jënd 1000 francs nee na mu ko waxoon taalibe ñu jëndal ko waaye pësteefu Mor day tax seena xelam danaan yar ci Mor sukkar suñ ko jeexalee nee na xelam danaan yar ci Mor mi nee na ñoom ñëpp comme ko wax mën na koo jënd
waaye bu sëñ bi waxee ni sëñ Mor mi mooy ab Cheikh Ibrahima Fall soxna Mbène nee na loolu moom da koy dund ndax da koo dund ak moom nee na bu demee Porokhane Mor dafa jël daali sëriñ jël daali soxna Mbène dugal ko ci posam di doxante nee na sëñ Mor bi defal na ko lool nee na ba pare jël rakka muy soxna jaara mii du muy jàmbaar nee na ba mu fi duggee laa wàcce fóot nee na moom du doxal nit lu mu ko defal nee na moom du togg du yàq mooy li ko fi jiitu ak kim fi fekk si maam jaara mais defal na ko loolu nee na musu ko wax mu tontu ndax moom daa xaw a naqar det waaye moom da koy wax lu ko neex waaye nag du ko tontu nee na loolu su amee nee na ci Mor mii la ko suñu borom jaarale nee na mi ngi koy wax ci soxna Awa Touré mais di waajuru Mor mii nee na maam Jaaru Touré ba mu duggee ci kër gi nee na la noppee sumb am fóot di ko fóot kon nag kon Mor yàlla na yàlla defal la jàmm nee na su ko maam Jaara defalee loolu yow mii yaa tax nee na jëmmam taxut kon nag ñi ngi gërëm maam Jaara ci kanamu mbokkam yëpp nee na defu ko waxu ko nee na lu sëñ bi bëgg moo ci gaaw nee na doxinu Mor moo tax loolu di rogalaal ba ci maam Jaara mi nee na taw yaayam bi yàqu ci dara mooy rogalaat ba ci soxna sëñ Fallu nee na moo fu mujjee ñëw footut passé wut nee na lu neex la koy wax nee na lu ma leen wax neex na leen kon faama mais bu ko neexoon ni borom këram Mbàkke la sant nee na loolu lépp nag buñ ko defalee da koy jëlaat nee na santaat ko sëñ bii c'est soxna Mbène nee na moom du la sant neen du la sant nee na moom xam na yàlla xam na nee na dootu la sant neen da koo defal lépp sagal ko fépp nee na di ko tiitaro fu ne nee na moom bu ay xeeram doon amiin Mor yàlla na la yàlla defal jàmm ak ñun ñi ko ànd ñu ñëpp bu déwénee yàlla nga ko indiwaat dëgg la ay dëgg la ah sëriñ bi nee na dugal ci ñëpp andi leen ba Porokhane dégg nga mu génnee jaare suma taw bi billaay yéen ay gor suma doom bii li ma koy sant nanaa ko nal doxal Baye Fall ci kër Sëñ Modou Mokhtar ni ma doon Baye Fall sa kër Baye ga doye ko Baye Fall ci kër Sëñ Modou Mokhtar Baye Fall lay namp moom la ñuy naan ci la ñuy dund ci la ñuy añ ci la ñuy reer parce que maam Cheikh Fall Baye Fall bu leet say Cheikh Khady Gueye ma nga xam ne moo doon sëriñu Seydou Diagne xel xoom la wàccee parce que maam Cheikh Fall ci liggéey Sëñ Saliou billaahi wallaahi kon nga xam ne ñun dañoo war a takku ba dee laa la wax ñun dañoo war a takku ba dee takku Sëñ Modou Mokhtar billaahi wallaahi moo fi sa mi nag waxoon naa leen ko daaw waxoon naa leen ko ren danaa leen bu yëpp meloon ni ren papa du am parce que maam Cheikh Fall maa ko gërëm sant ko ni ko Sëñ Modou Mokhtar gërëmee ni laa ko gërëm moo si du fekkee sama jaaxle moo si du fekkee sama donga ñuy génn moo si du fekkee lenn loo xam ne nii naqari na muy génn moo si fekkee ko amul c'est parce que Serigne Touba Mbacke billahi su ma waxi tey mooy su ma waxi ëllëg mooy su ma waxi tey rek billahi wallahi maa ngi koy ñaanal nag kilifa gu baax gi yàlla xëy ko mu ànd ak moom mënoon naa ne ci mbedd bi naan sàngara mënoon naa nekk ci mbedd bi toroxlu deful ko mu ñëw yàlla boole ko kilifa gu baax maa ngi koy ñaanal di jëm Serigne Fallou Mbacke billahi wallahi doomam ji na Serigne Fallou mu di ko toogal ay benn di ko indi billahi maa ngi koy ñaanal yal na ko yàgg ma
ah sëriñ bi nee na jotaay bi dafa yàgg te nee na nag waaw góor rek la mën a doon nee na daal ñu ngi leen di sant yéen ñu ngi ko àndal ñëpp nee na bu déwénee nan teewaat fii rek nee na yàlla bu kenn manqué amin sëñ Mor sëñ bi nee na nga góorgóorlu bu baax nee na nga gën a góorgóorlu bu baax nee na li ngay def ci daara ji bu ci xool kenn bu ci xool ma Demba bu ci xool ma Samba ndax Cheikh Ibra Fall mi nga xamante ni nee na lim rawee ñëpp gis nga lu baax saa boo koy jëf nee na bi mu koy jëf nee na am na koo romb te mën na koo jëf waaye nag bi mu koy jëf booba jëfu ko nee na lu baax mooy loolu waaye nag bu demee ba nga xam ne jaruñu rek nag moo ci des nee na yow mi doon jëf nag yaay jaruñu de waaye nag nee na war nañoo sant yàlla bu baax a baax nee na sëñ Tuubaa mi leen boole ak moom mii nee na war nañoo sant yàlla bu baax a baax nee na war nañoo sant bu baax a baax te nee na lii muy wax nii nee na moo bëggoon tey jii di ëllëg kon ci ngeen a xam sëñ Tuubaa nee na moom mii bu boobaa ngeen a xam li ko sëñ Tuubaa defal kon nan nag nee na ngeen góorgóorlu bu baax te nan yokk suñu pas bu baax nee na nan gën nan nammaa suñu pas-pas suñ ite te tëx te gumba te lu nee na moom de mi ngi ci yoon wa nee na du dabu kenn nee na du keesu kenn nee na am na loo xam ne Serigne Saliou Mbacke rek ko man nee na gisoo Serigne Saliou Mbacke taxaw di la xaar moom da mbaam di xamalan nee na moom daal moom Mbacke mënul loolu nee na ab jaamaat la rek nee na moom daal day dem rek te nee na nag moom leer na ne fi mu jaar ni dem aw yoon la te nee na yoon wii nag ci Sëñ Tuubaa rek la jëm te nee na moom mii de kenn mënut a tee ba du àgg ci borom Tuubaa nee na loolu daal mooy pas-pasam nee na amul ku ko jàpp ku ma bàyyeeg ku ma saagaat ku ma ŋàññeeg nee na loolu lépp la yemale nee na moom nag du fayantoo nee na lu waay def rek baax na waaye nee na lu waay def rek jéggal na ko nee na du tooñ kenn waaye nee na ko tooñ jéggal na ci xol bi seddu guy kon nag jërë ngeen jëf nee na sëñ Mor sëñ bi nee na yàlla nga gudd fan sëñ bi nee na yàlla nga gudd fan amin yàlla nga gudd fan nee na yàlla na la sëñ Tuubaa féete ci say soxla yépp yàlla boo gis dara looy ragal nee na bis bii rek bi muy waaj nee na sëñ Mor nee na bis bii bi muy waaj rek metti woon na ci yow nee na mu ne la demal nga tëdd rek dana baax nee na Mor xanaa xamoo mu ne la nga defoon daaw nee na li nga def ren moo koy ëpp ah loolu de am na Mbàkke nee na bul tiit Mbàkke nee na bul jàq bul ragal nee na mi ngi sa kanam rek mi ngi sa ginnaaw maa ngi sa najoor maa ngi sa càmmoñ nee na moo la féete kaw na ñëpp daal wax déedéet den bi xal la de nee na ta moom ngi ndaw la de jambar la nee na sa waajuram nee na réeru fii gi ñu defar fan moo ko jiite nee na moom da loolu wàccoon la ko waaye nag moom nee na daa gaayante amoon na lay de nee na yàlla nga dem ba rey ay gàtt dina am dara jëy borom Tuubaa nee na xolam sedd na de nee na xolam sedd na bu baax nee na yàlla nga gudd fan yàlla nga am barke yàlla nga gën a xewal yokk ànd ak suñu kilifa yi muy Serigne Saliou Mbacke ci barab émission bi ñu ngi lay nuyu ci turu Serigne bi dina jaajëfal bu baax a baax di ñaan suñu borom yokk xewale ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci liggéeyal Sëñ Tuubaa li waral tànk yi rek mooy sëñ bi day donga tarbiya Sëñ Saliou newoon ca daara ji yàlla dogal nag donga tarbiya yi woote xel ko Mbàkke ni Sëñ Cheikh sant leen ko moom mu cay dem way juróom mooy sunu sëriñ
mu yëgal ko sëñ bi wax ñu ne ñun nañ ca dem ñu am ndigal di dem xel ko ñu dem ci ay at waaye dañ ko bëggee woon taxutoon ñu amee ko noonu suñu moom kii soxna Maam Jaara Mbàkke tudd doomu sëñ Ndaat Saa Bara di mag ci sëñ Saaliw mi moom tool yooyu mu ñëw ca ba mu ca ñëwee gis nañ fa nekkee moom mu jàpp ne liggéey bi liggéey sëñ Tuubaa la war na cee mën a dugal loxo ca la woote bu gën a yaatu ko waa kër ga ndax ñun bu ñuy dem waa kër ga rek la doon doon waaye mu woote bu gën a yaatu ndax sëñ Saaliw ñëpp ko bëgg a liggéeyal te la daal di sos ab daayira ci ndigalu sëriñ bi laaj ko suñ joxe ndigal tuddee ko ontal ba ab ci lañ tàmbali di ko yaatal googu nag moo law ba agsi fii ba ñoom suñ yoo xam ni ànd ak suñ sëriñ bi am ci taxawaay bu am solo ba am ñu ko dégg fi bokk ñu ànd ak ñun liggéey bi ren doon seen at mi njëkk fondation bi ñëw fa ñëwee bu rafet boole seen addi ak seen lépp ànd ko ñun liggéey ba mu jeex tàkk daanaka defe ko sax nu gën a rafet ñu ko daan defee ñun taxawaay bu rafet boobu nag moo tax te sëñ bi da leen a boole ci boppam kenn nit ñu boole ñun ci boppam moo tax mu jàpp ni ñoom bu ñuy def dara lépp loo xam ne takk nañ ci ñoom laaj nañ ci dara ñoom ñu jàpp ni war nañ ci am ñëw teew ca loolu tax sëñ Saaliw mi ànd ak soxna Jaara mi nga xam ni bu fondation bi ak seeti gannaaw yàlla moom la mu ànd ak rakkam yu baax jële bokk taalibe yi ak def nañ délégation wax mën na fukki nit ak juróom ngir ñëw wane ni ñoom ñii li ñu nekk ñun lañ ci nekkal fa ñu nekk feet ñoom lañ ci nekkal kon looloo tax sëñ bi def jéego yi ngir ñëw def ko ànd ko yéen ñaan ngeen dayee ca ngërëmu sëriñ bi saako tam ngeen ñaanal mbooloo bu baax ba liñ ci bëgg léegi mën ko am barke sëñ Tuubaa ñuy jégalu baax xëy na dañoo mënta wax tan suñ bëggoon wax léegi mën ñu ko wax ak jërëjëf mbooloo mi sëriñ bi nee na asalaamaaleykum sëriñ Saaliwu sëñ Maxtaar Mbàkke nee na mi ngi lay nuyu bu baax sëriñ bi nee na mi ngi lay siyaare bu baax a baax yaag sa mag ju baax ñi nga ànd muy soxna Jaara Mbàkke soxna Maam Jaara sëriñ bi nee na mi ngi leen di siyaare bu baax nee na mi ngi leen di siyaare ci dëkk ba ngeen bàyyi ko ak kilifa ga ngeen bàyyi ko ak mbokki taalibe yi ngeen àndal yëpp sëriñ bi nee na mi nga am ci mbégte bu baax ci teewaay bii nga xam ne teewal ngeen ko fii nee na xolam sedd na ci bu baax nee na di ci jiital sëriñ mi nga xam ni nee na moom yàllaa ko booleeg moom nee na lii lépp nee na bokk seenu njaboot nee na bi mu ñëwee sëriñ bi nee na bi mu ñëwee wax ko fédération bi sëriñ bi dana ko liggéeyal sëriñ Saliou kenn duma ci tàggu man nee na moom dana ko dama ciy bokk bool ci sama njaboot nee na màggal gi weesu muy daaw nee na mu boole njaboot gépp mu jox leen ndigal ñu tàbb ci liggéey bi nee na moom mi moo def loolu ndax liggéeyal Serigne Saliou nag mooy liggéeyal Sëñ Touba rek te dëkk bii du Mbuur nee na ku fi nekk lu ñuy defal Serigne Saliou Mbacke war nga caa ànd nee na loolee nag moo war a am nee na lu ngeen nekk rek mu nekk ci ak yéen nee na insha allahu rabbi nee na lépp lu ngeen nekkati nee na fas yéene ko ànd ak yéen ngir jëmi Serigne Touba ji nee na mi ngi la koy seeral baax Serigne bi Mbacke nee na mi ngi leen di seeral ni seen njaboot gi nee na ñu baax lan nee na ay taalibe lan ñu mën a yaatan lan nee na ñoom daal ñu jub lan nee na loolu Mbacke mi ngi la koy seeral bu baax a baax ndi sàkk nga ñaanal leen ñaanal njaboot gépp bis bi liñ ciy sàkku lépp nee na moom daal ngërëmu Sëñ Tuubaa rek la ciy sàkku nee na ngeen ñaanal ko ci bu baax a baax mu daje ceeg tawfeexu Sëñ Tuubaa nee na xolam sedd na bu baax nee na daal mi ngi ñaan ci yàlla nee na tànk yin dikk ak yi ñuy delloo nee na ko yàlla na ko suñu borom def aw yiw
def ko ak njéggal àdduna ak alaxira amin nee na xolam sedd na bu baax nee na bég nañ lool jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf Wa